bi nga xamanteni moy dajé bu jëk bu syndicat libre bu liggéey kat yi nga xamanteni nak ñoy liggéey ci collectivité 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 yi nga xamanteni nak ñom lañuy wax kon collectivité yi nga xamanteni nak ñoy yëngu ci réew mi nonu nak liggéey kat yoyu lé ñu fass yéné rek amal liggéey kat yoyu nak ñoo doon amal li nga xamanteni nak moy sen congrès bu jëk fi ci capital bu Nouakchott kon ñu gën leen xamé ci liggéey kat yi nga xamanteni nak ñoy liggéey ci walu collectivité locale nonu nak lañ ko xamlé ñu amal nak kon congrès bi ci téwayup ay maire ak diwan ci capital bu Nouakchott ci nonu sa xamna kon ay kilifa yu fa yëkëti kaddu bokk na ci ki nga xamné moy Mohamed Ahmed Oulou Salek di secrétaire général confédéral national bi yor walu bi ëmb liggéey kat yi xamné nak né syndicat bi né nak kon congrès bu syndicat bi don congrès bo xamanteni nak japp nañ ni congrès bu am solo la bo xamni dina tax kon ñu gëna yaatal li nga xamne kon mom moy walu syndicalisme rawatina ci lu jëm ci walu liggéey kat yi équipe nationale bu Mohabitoun amnañu nak ndam ci sen kanamuk natango yi nga xamanteni nak ñoy équipe bu Liberia ñaari baral yu raxul dara dembal won ci aljuma ji ñu doon ko footballé nak ci fankon moy réew bu Tunisie nonu nak le équipe nationale Mohabitoun dal di rek kon amé ndam ci kaw sen natango yoy le di Liberia ci match yi nga xamanteni nak ñu koy amal ngir taxaw ci waccayup kon coupe bi nga xamanteni nak moy wax coupe bu arab yi ñu war ko amal nak ci fi nga xamanteni nak moy capitale bu Qatar Doha ambaké xarti li leen di doon ci xibaar ñu fatale leen di gënal fa ci bop a parti ka tawassul ngagne nañu nak jafé jafé yi nga xamanteni nak mom la réew mi di dundu ci walu karangé lolu nak jitu parti tawassul don ko xamlé ci upité dajé bu jëk bu ñu baxo amal bu pentuk choura bu parti bi campagne bi yété ak yeglé ñu mairie bu tawassé na amal ko nak ci fam moy tafassé geej gi ñi art na kaskan wi ñu moy tanduku mbag bi nga xamne tay faral di jor ci tafes gi man na indi lorange ci kom komu geej gi équipe nationale Mohabitoun am nañu ndam nak ci kaw sen natango ñu Liberia ñaari bal yu raxul dara lolu nak di dugg ci waccay nga xamne nak ñu koy abal ngir tewé ji coupe arab yi nga xamne koy amal war nañ ko amal ci réew bu Qatar mbokk xarti jeur na def li leen di ci xibaar fatale leen ne leen meun gëna sétana xibaar yak yenen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu xatu Facebook abi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñaanal leen jam diko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leen ci xibaar.